alhamdulilah boo ko dafay laaj rek poche bëñ bu ñu or boobu bi nga xam sax dagan na waaw dagan na góor ak ci jigéen waaye nag li gën a dëgër bu dee ci góor bare poche bu ñu or nag lor a ko waral ko bëgg woon dafa lekku ñu mën koo xoob comme or loolu dagan na dara incha allah waaye poche ko ci lu dul dara rek li gën a dëgër moo di koy tere waaye bu dee ci sax ma sa bari moom poche bañ mut laxan laxan yi waxoon war a poche mut laxan mooy ak lu mën a xew rek dagan na incha allah waaye li gën a dëgër daal dañ naa bu fekkee góor la bu bëggee poche bu ñu woon nekk lor a ko waral mooy daal bëñ bi fa yàqu mu waaye bu nga ko xoob noonu rek ci lu noonu wala taala alam